sifflé na combat ba deuxième combat diggante Mame Bouba Niodior moom ak Arfan Thior bu Dionewar cey Ndiop Mame Bouba bu Niodior Arfan Thior waaw ñu nga ca ndeysaan cey Ndiop ko pelel waaw bo ngel na Dionewar waaw diggante Mame Bouba ak Arfan Thior combat ba nar naa gaaw woowaat nañ ci digg géew ba waaw Cheikh Talibou ya Arfan Thior Arfan ak Mame Bouba kawa tokum buy sama ndey vite fait bien fait Mame Bouba Niodior ama fa Arfan Thior